miskin mooy ñi nga xam ne dañuy néew doole ba pare bëgg di jàng alxuraan amuñu luy lekk ñuy yalwaan looloo indi daara yalwaan ñooñu nag buñ leen sóoraalewul catastrophe bu rëy lay doon ci daara ji parce que internat yi am léegi nga xam ne xale bu du yalwaan di lekk di naan di jàng alxuraan di mokkal baax na mais boobu chaque fin du mois 40 000 ngay fay wala 30 000 gën a néew 25 000 25 000 sax daanaka kenn defatu ko ay 30 000 40 000 ngay fay 50 000 ba 100 000 xam nga loolu nag kuy dàq yow dépense koo xam ne boo xëyee da ngay lijjanti benn 5000 francs wala 2000 francs boo añee kooku sa doom mënoo ko faa yóbbu. c'est-à-dire kon bu fekkee daara yooyu moo continuer moom danañ dem ci kanam tuuti ku yorul dara sa doom dootu jàng alxuraan ñaar rek moo mën a nekk nga bàyyi ko muy taxawaalu wala mu dugg école français. léegi nag daara miskin yi mooy ñii nga xam ne amuñu doole dañuy xëy di lijjanti 2000 francs bu ñu dépensoo te doomam màgg na war a jàng alxuraan. amu ko mu jox ko sëriñu daara bi sëriñu daara bi munu koo yore munu ko toogal nga jàng waaye bu heure lekk jotee. nga dem ñaan loo lekk ñëwaat continuer jàng. looloo indi woon yalwaan ci ñenn ñi ci des dañ ko defoon modèlu yar. pour jéem a toroxal nit ki du ma tuddee toroxal sax maanaam fexe dindi ci moom ak rëy ba nit ki tàmm suufeelu. moo tax ñooñu tamit jar nañoo bàyyi xel trop man su ma sañoon sax ñooñu la état bi di gën a dimbali. mooy daara miskin yi nga xam ne. ñoom ñoo ñàkk ba bu lekk jotee duñ mën a lekk dañuy daw ñaani lu ñu lekk pour ñu mën a lekk ñooñu tamit ñu jar a bàyyi xel leen te xam nga léeg-léeg ñu ne la am na loi yuy tere yalwaan te comme xale bi dafa am droit jàng lenn rek moo ko xañ jàng mooy papaam amul wërsëg te papaam mënul may boppam xëy na yàlla boole na ko ci ñi nga xam ne amuñu te xale bi am na sañ-sañu jàng nan la nguur gi di def nan la société bi di def ba xale bi sañ a jàng même bu papaam amul xaalis dafa war a jàng parce que xam li mu bëgg a wax mooy ñun waxuñu ki mënta am mais dafa am ay miskin yow Sénégal nga dëkk xam nga ne am na ñoo xam ne amuñu dépense non xam Sénégal dafa am ñu ñàkk ñu fi dëkk ñu ñàkk xam nga yow ñàkk du la dee takk soxna am na ñoo xam ne amuñu mais am nañu ay doom te montant amuñu wallahi amuñu sax lu ñu lekk buñ leen dimbaliwul du ñu lekk kenn ki bu xëyul jël tuureelam dem wuti benn chantier wala mu dem tibb suuf di yenu du lekk da ngay ouvrier bu xëy dem taxaw station Kër Massar boo fa demee da nga yéemu ci yàlla plombier maçon carreleur dañuy ëpp 200 personnes dañuy xëy teg seen matériel yëpp toog di xaar ku leen jël si pour ñu liggéey mu leer ni kii ci liggéeyam bi bu liggéey ba 10 heures ci lay wéef dara kenn ki marchand ambulant bii muy def nii 10 heures lay wéef la muy yóbbu ki ci des marché jën bee mu nekk di yamuwaate bu demee booru midi lay wiif li muy dépensé c'est-à-dire lii nekk réalité ay nit yu ñàkk yoo xam ne dañuy xëy di daw ci ginnaaw dépense bu ñu toogee benn fan bu subaa duñ añ léegi nag kooku bu amee doom bëgg téye doom ji di ko yar teg ko ci wetam ñaara mën a nekk xale bi du jàng moom wala yow doo liggéey yi bu njëkk bi mag ñi daan jël xale yi uuf seen wet boobu tool moo xew maanaam da ngay xëy yaay ji baay bi doom ji ñoo bokk fu ñuy xëy ñoo bokk fu ñuy wàcc da ngay xëy takk sa sareet jël sa doom teg ci kaw ngay liggéey mu ne sa wet di liggéey booy wàcc indiwaat ko di añandoog moom di reerandoog moom di ndékkindoog moom tey da ngay xëy jaar ñi dem liggéey sa soxna jaar ñi dem liggéey xale bi des ci kër gi moom kan moo koy téye kenn am na ñu mën a jël jànq mais am na ñu ko yorul ñoo xam ne dañoo yorul waxuma ki am di korkoral mbaa muy bañ kooku leneen la te loolu ñun duñ ko mën a régler état moo mën a gëstu ba xam ne est-ce que am na ñu ñàkk ba amuñu lu ñu lekk wala am na ñu ko amul. même ñu yóbbuwul seen doom daara mais demal mbëbës. mbëbës boo ko demee da ngay fekk xale yi comme c'est pas possible. te moo tax ñenn ñu duñ taalibe de dañuy wàcc dem ñibbi seen kër yi buujumaan ba ngoon jot ñu dem ñibbi. dëgg la nag am na ñoo xam ne seeni parents ñoo leen. talul seen parents ngi liggéey talu ñu leen bàyyi xale bi muy wër di buuju mais am na ñoo xam ne dañoo yorul mais ñu yorul ñooñu laa wax ñu sóoraale leen d'accord mais ki am te deful kooku affaire am la mais am na miskin yu fi nekk te tànn jàng alxuraan maanaam école français banque fi doom ji mën na jàng mais moom alxuraan la taamu maanaam man sama doom alxuraan laa bëgg mu jàng mais man nag yoruma mais sama ñàkk yor moo xañ xale bi war a jàng xam-xam